mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool ñëwaat ak yéen dégte leen xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee comme démb ak bërki démb yëpp ci wàllu géej gi la parce que artu bi nga xam ñi ngi doon jox mu commencé suba ci 4 avril ci 6 heures dina commencé am maanaam gannax boo xam ne am na 2 mètres ak genn wàll na am ci waaxi Grande Côte maanaam diggante Ndar Ndakaaru ba ci Petite Côte bi loolu nag dañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej artu boobu suba lay commencé ci 6 heures ci ngoon nañ ci bàyyi xel bu baax kon boog sama mbokki nappkat yooyu ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant lu mu ñu jox ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul niir yoo xam ne asamaan si dina leer boo ci digg Sénégal gi ak côté Mali ak Mauritanie fii nag dinañ am ay niir yoo xam ne jóge géej mais côté Maroc bi lay am côté Sénégal nag ngelaw li nga xam day upp indi tàngaay ba tey mi ngi fi parce que dépression saharienne bi nga xam day indi tàngaay feeñ na bu baax ci digg réew mi ba ci côté penku réew mi tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg maanaam guddi gi ba ci fajar lu ñuy xool seddaayu guddi gi ne gën a ràññale ci côté sow réew mi diggante Ndar Ndakaaru ba côté Thiès foofu 20 degré ak lu tegal la ñuy am ak lu ko yées sax mais 10 degré juróom-benn sax mooy gën a sedd maanaam ci Louga lañ koy am fajar gi na sedd lool jàpp guddi gi Ndakaaru na am 10 degré juróom-ñett mais bu ñu wàllee tuuti nag ci côté bët Saalum bi foofu na xaw a ñàkk ab sedd parce que 20 degré benn la ñu am Ziguinchor 20 degré ñaar ñu am ko fu mel ni Kaffrine bu ñu demee ba ci penku bi nag comme démb rek tàngaayu guddi gi na xaw a ràññal la bu baax parce que 20 degré juróom-ñaar la ñu am diggante Matam ak Bakel 20 degré juróom benn ñu am ko fële ca Tambacounda mais dina gën a ñàkk seddaay nag guddi gi Kédougou na am 20 degré ak juróom-ñeent parce que Kédougou sax tàngaay bi nga xam dañ koy am ci guddi gi mooy gën a fës bëccëg gi seddaay bi nga xam dañ ko am ci bëccëgu Ndakaaru parce que Ndakaaru daanaka du tàng bëccëg gi loolu seddaay nañ ko mën a tuddee par rapport ak Kédougou nga xam 20 degré juróom-ñeent lay am ci guddi gi ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee maanaam tàngaayu bëccëg gi Dakar daanaka mënuñu wax tàngaay parce que comme ni ma ko waxee 20 degré ñeent rek lañu am ci bëccëg gi 30 degré rek benn ñu am ko fële ca Thiès bu ñu lawalee tuuti ba côté Ndar nañ am 20 degré juróom-ñett 20 degré nañ ko commencé am ci Fatick côté Kaolack foofu 20 degré ñett la ñuy am dina tàng lool diggante Sine bi ak Saloum bi fu mel ni Sédhiou ak Kabada foofu 20 degré 20 degré ñaar la ñuy am 20 degré ñeent ñu am ko fële ca Kolda tàngaay bi na fees lool diggante Kolda Kaffrine ba Tambacounda foofu 20 degré ak ñeent la ñuy am bu ñu demee ba ci côté Matam nag Matam Bakel foofu la tàngaay bi di jëlee raw gàddu parce que 20 degré juróom lay am tàngaay bi dina yokk bu baax diggante Matam ak Bakel fu ñu demee ba ci Kédougou na am 20 degré ñaar wala xool daal penku réew mi yëpp tàngaay bu fees la ñuy am diggante Podor Diourbel jàpp fële ca Sédhiou jëm Ziguinchor foofu 20 degré daanaka weesu na ko bu baax côté li sës si géej gi na moo xaw a tane tuuti mel ni Dakar mu am 20 degré ñeent ak fi nga xam ne ay 30 degré ak lu tegal rek la ñuy am donc mbokk li loolu la ñuy indi loon tey mais bu leen fàtte suba ci 4 avril Sénégal dina feete juróom benn fukki at ak juróom donc ci turu directeur général ak personnel bi yëpp ñu ngi leen souhaiter bonne fête de l'indépendance à toute la population sénégalaise donc loolu la ñuy indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu site pour information ñu gën a ràññeetle ñu leen jox dig doy ba suba ak jàmm wasalaam